asalaamaaleykum mbokk yi Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV tey maa ngi fii ci conseil départemental bu Tivaouane mbokk yi démb Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou moom Serigne Touba def fi yónni Serigne Bass Abdou Khader mu ñëw fii ci Tivaouane dëkku maam Cheikh Seydil Hadji Malick fekk fi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes indi fi benn somme bu symbolique boo xamante ni muy 100 millions de francs mu dogal ko ci jàkkay jumaay maamam ji Cheikh Seydil Hadji Malick waaye mbokk yi la ma wax moo nu dàqal sax ci li nga xamante ni mooy xaalis bi dafa wax ni dafa fekk ni dafa sumb ay mbir yoo xamante ni fii ci Touba moo tax sax bàyyiwul yëppam ñëw toog fii ci Tivaouane sumb jumaa ji ba mu pare mu yëkkati caabi teg ko ci loxol Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour mu doog a dellu Touba ndax xam na ni yëfi maamam la di gërëm bu baax Chérif Taïb Guèye mi nga xamante ni tey moo ñu téyel caméra bi mbokk yi di leen wax leen Tivaouane a ngi nii dañuy continuer rek li nga xamante ni mooy reportage bi laaj taalibe Seydil Hadji Malick yi jëf ci Serigne Mountakha jëf fii ci Tivaouane lan moo ci seen xalaat di sant ñëpp ngeen topp ni ci kanam tuuti incha allah ñu agaleel li ngeen xamante ni mooy programme bi maa ngi ni toog ak Serigne Mor Daba Sy di taalibe Seydil Hadji Malick jànge fii ci biir kër sax Seydil Hadji Malick Serigne Mor li ma lay laaj mooy ñëw bi Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou moom Serigne Touba yónnee fii ci jumaay maamam ji sax Seydil Hadji Malick bi mu ñëwee nga dégg ko lan nga yëg. El Hadj ñu ngi lay nuyu di nuyu Ndokh TV ak mboolem ñi koy suivre loolu lu rafet la lu jaadu la lu war a am la parce que fa mu jógee moo ko moom fi mu ñëw moo ko moom li fi ne moo ko moom ñi ne fii la ne foofu ñoo ko moom suñu borom subhanahu wa taala mooy séddale noonu ñoom ñaar boo leen génnee ci Sénégal dara du fa des El Hadj ñaar ñooñu bu réew mi baaxee seen loxoom ci biir bu safaan amee ñoom la ñuy yaakaar ñoom ñoo mën a wallu réew mi ñooñu ñoom la yàlla dénk arwaax yi ñoom la yàlla dénk diine ji ñoom la yàlla dénk njaboot gi lu fi baax ñoom yàlla na yàlla sàmm seen xilaafa ndaxte njiite yombul waaye seen taxawaay dafa rafet mënoo cee duut baaraam xanaa nga waxee ci bakkan mais bu fekkee lu tegu ci xel rek ngor nangu ko diine nangu ko ci loolu la ñuy dox ci la ñuy xëy musuñoo def lu wute lu ngor nanguwul wala lu diine nanguwul wala lu mbokk nanguwul foo leen gis ñuy dem rek luy defaru mbokk luy defar diine luy rataxal diggante fii ñoo ko moom seen jumaa la wa annal masajida lillahi kon la nekk Touba ñoo ko moom li netti waaw ñoom tam ñoo ko moom fala tad'u ma allahi ñoo bokk benn mission benn dara la benn tisi bu weex la ku ko taasal tooñ ñëpp ñoom ñoo ko bokk seen dono mooy lan diine ji tariqa bi ñoo bokk diine l'islam ñoo bokk benn mazhab muy mazhab imam Malik ñoo bokk benn tariqatu tasawuf muy imaamul Junayd ñoo bokk benn riwaaya bu ñuy jàng muy riwaayatul Warsh mbooleem kuy xeex tasawuf ñoom ngay xeex ñoom buñ taxawee rek tasawuf taxaw bu ñu taxawul rek tasawuf yàqu ñoo ko gàddu tey mbooleem leer yi ngay dégg ci réew mi dina jóge ko ci ñoom baa mu jóge ku jóge ci ñoom loolu la yàlla dogal ndax réew mu nekk nag yàlla mooy teg lamp ya koy leeral yàlla ne wali kulli qawmin haad day am ci réew am ci gox am ci dëkk am ci quartier quartier boo dem am na ku fay leeral mooy lamp ba dëkk boo dem am na ku fay leeral mooy lamp ba réew moo dem nag ay lamp ñoo fay leeral ñaari sang yi lamp lañu ci leeru jamono yal na yàlla fa leen cat sàmm seen wëllëre lii daal képp ku bëgg lu baax bég nga ku ci bégul nag dootoo bég ba yow mal xiyam lii ku ci bégul dootoo bég ba yow mal xiyam te pare gu ñu de dañuy door a tàmbali ñoo ngi ñoom ba baa muy jeex ndax xam nañ leen bu baax amul luy yëngu ci kër Seydi Hadji Malick rek lu dul cofeel lañ ci am ak bëgg mu taxaw gis nga Masaalikul Jinaan teraanga jën ci def gis nga ki xalifa bi yónni woon Pape Malick Sy rahimahullah taxawaay ba mu fa def gis nga xadara bañ fa def gis nga ñaan bañ lépp benn la wax da rek moo am solo yàlla lam na wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala waaw boobu farata la ni julli nekk farata ànd loolu la nekk farata teqalikoo bi noonu la nekk bàkkaar wuute ji gis-gis nag mënut a ñàkk parce que al ixtilaaf mooy ñu wuute man ak yow ci gis-gis mais warul indi tafarru xëy nga sol mbub mi moo la neex kii sol lii moo ko neex kee sol lépp pourtant yéen ñëpp yére ngeen sol kon noonu dong la demee fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin diine ji benn kër la waaye buntu yi ñu ciy jaar pour dugg bëri na Touba buntu la ci Tivaouane buntu la ci feneen ak Thiénaba buntu la fi Kaolack buntu la fi feneen ak feneen buntu la fi xaj na danga ma bett ma ñàkk a miin li waaye ñu ngi lay ñaanal di yàq ñaan liggéey bi nga nekkee yàlla saxal ko yaa ngi taxawu diine ji yaa ngi taxawu xadara bi yaa ngi taxawu mbokk gi yaa ngi taxawu di dëkk bi lépp luy doxal dëkk bi rek sa Ndokh TV mu ngi ci ndox nag moom mënut a ñàkk ci dund wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun wasalaamaaleykum wa rahmatullah taw ak Serigne Ali Diagne di taalibe Serigne Touba bu mag a mag a mag a mag fii ci marché bu Tivaouane Ali li ñu lay laaj mooy Serigne Mountakha jëf ji mu jëf ci kër maamam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy indi fi wërsëgam bi mu fi indi représenté murid yëpp fii ci Tivaouane yow ngay taalibe Serigne Bamba bu mag fii ci Tivaouane ci marché bi nga dégg loolu bi nga ko déggee nan la la aoudu billah bismillah inna waliyallah assalaamu aleykum
wa rahmatullahi wa barakaatu. cheikh bi ñu ngi lay delloo ziar bu baax di am mbégte itam macha allah ci kaddu yi ngay sàkku ci man wala laaj yi nga may laaj ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir hafidahu llahu wa raahu wa ayyadahu ci jëf jooju mu jëf noonu ñu di la xamal ne jëf jooju du azar ndax fi mu ko war a jëf fi la ko jëf waaye jamono ji mu ko war a jëf ci la ko jëfe waaye ci lim ko jëf itam ci la ko war a jëfe muy néegub yàlla subhanahu wa taala waaye di kër maamam Mawlana Cheikh Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu wa nafaana barakatihi wa zaadahu nuuran fi lbarsaqi almuhammadiya. Serigne Mountakha l'islam lay liggéeyal waaye liggéeyalul rek maanaam wàllu tariqa waaye l'islam lay liggéeyal ndax maamam ja Cheikhul Xadim moo waxoon ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah bu leen noonu mukk ngeen gis làmmeñam gémmiñam di génne baatu laa ilaha illa allah ndax da ko sukkande ko ci innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum yàlla dafa wax ne mboole mooy gëm yàlla yi ay mbokki lañ kon na ngeen di yëwénal mbokk gi dox seen diggante mbokk gi dox suñ diggante mooy islam kon islam boobu moom la sëñ Muntaqa di dundal waaye itam ker maamam alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu moom lay dundal waaye itam islam moom lay dundal ndax li ko war ca Touba moo ko war ci Tiwaawoon ndax Tiwaawoon ak Touba maanaam soow la ak suukar boole tuur wala boole naan Tiwaawoon ak Touba bésub gaaw la ak dimanche bés doxu fi ala kulli haalin doomu wëllu la ak yëkk kon bu ko defee ñun taaliba yi ñu war a jànge bu baax a baax a baax ci maanaam sunu sëriñ si nga xam ne lépp lu yëngu ca Touba waa kër Alhaaji Malick Sy ñoo fay jiitu ñoo fay mujj waaye lépp lu yëngu ci Tiwaawoon itam waa kër Sëriñ Touba ñoo fay jiitu ñoo fay mujj kon ñun taaliba yi ñu war a roy ci ñoom ni ñuy jëflante ñoom ci seen biir ñu gis ko te xam ne nag l'islam bi ñoo ko bokk julli yi ñoo ko bokk aj màkka alquran penku bi nat asaka woor weeru koor lépp ci biir islam bi la al muminu man salima al muslimun wala al muslimu man salima al muslimuna min lisaani wa yadihi ab jullit mooy ki nga xam ne mboolem jullit ne mucc nañ ci ayu lamañam ak ayu loxoom bu mu leen wax lu ñaaw waaye bu mu leen jëf lu ñaaw kon ab jullit dafay war a jàppalanteeg moromum jullitam ci islam al muminu lil mumin kal bunyan yashuddu baadahu baadan jullit ak morom ja dañoo war a mel ni tabax muul bu ne dafay maanaam dëgëral moromum muulam waaye jullit bu jëm ne beneen jullit ba jëm ne loola du ab jullit ndax aljamaatu rahmatun dajaloo booloo yërmande la wal furqatu azabun teqale koo mbugal la kon lii dafay maanaam dafay war a xamle ne ñoom li ñu bokk xam nañ ko dañoo bokk ci deret bokk ci islam bokk réew mi muy ñett yoo xam ne yàlla da leen koo boole ñu ngi koy rafetal macha allah ñu di leen ñaanal ñoom suñu kilifa yoo muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir ak Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem seeni taalibe ñun di leen ñaanal yàgg yokku yor wér ci barke yonent bi barke Cheikhul Khadim barke Seydil Hadji Malick Sy barke kulli waliyin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. jërë ngeen jëf mbokk yi maa ngi fii ci marché bi nag toog ak ñi nga xamante ni ñooy ñaari président daayira yi di président daayira Chifaw Choudouri bu sunu maam borom Touba fii ci marché Tivaouane ak daayira Siddiq Wal Wafa di Abdou Aziz Amar fii ci marché Tivaouane li ñuy laaj nag mooy li ñuy waxtaane tey ci jëf ji nga xamante ni moom la Serigne Mountakha jëf ci jumaay maamam ji sax Seydil Hadji Malick président Abdou Amar bi nga ko déggee la def. asalaamaaleykum El Hadj Mbengue Diop maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp ñi nga xam ne si ñu ngi seetaan jëf ju rafet la vraiment bi ma ko gisee démb kontaan nañ ci trop ndax wax dëgg yàlla Serigne Mountakha li mu def kenn ku ci ne xam ne ni rafet na sedd na xol kaddu yam ci teg nag moo ëpp solo lépp fa tabaarakallaahu moo ëpp solo jëf ja kon nga xam ne si jëf ji am na leneen lu ko wund ci suuf muy kaddu yu rafet ak yéene loolu nag nekk nañu lu sedd suñu xol te it wax dëgg yàlla loolu lañ ñu sant loolu la ñu bàyyi ndaw jeng ndaw sant loolu la ñu suñu kilifa sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour sant jërëjëf. ñu xool ma président daayira Chifaw Choudouri di suñu maam borom Touba di Serigne Dieng Ndaw di nit ku baax Serigne Dieng jëf ji Serigne Mountakha jëf ci jumaay maamam ji lan nga ci wax. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu nuyu mbokki jullit yëpp mbokki taalibe bi yëpp jëf ji mu jëf maanaam naa ne boppam la ko jëfal maanaam ab liggéeyam la néegam yàlla la boole ko ab liggéeyam la daal
kon ñun ñëpp noo ngi ciy sant yàlla ba alhamdulilahi rabbil alamin di soñu julli yëpp taalibe yëpp dafa ñu waa marché bi yëpp ñëpp nu taxaw ci jëf ci jëf ju mag xam ne loolu asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi nii nag taxaw ak taalibe Serigne Touba bu mag fii ci Tivaouane ñëpp xam ko muy Mamadou Mbaye Ndiaye nekk fii ci marché bi nekkoon président wu marché bi mbokk yi dox fi jëfalin bu rafet Mamadou nga nekk fii ci dëkku Cheikh Seydil Hadji Malick bi démb Serigne Mountakha yebal fii Serigne Bass Abdou Khadre joxe fi xaalis bi mu fi joxe ci jumaay maamam Cheikh Seydil Hadji Malick ji bi nga ko yëgee nan la def santaat yàlla bu baax a baax xam ne rek ndox du wàcc yoonam Serigne Mountakha def na waajuram ya defan muy Serigne Fallou jamono bi ñu liggéey jamono grande mosquée bu Dakar dañ ko liggéey ba mu egg président ni leen kii kay kon Serigne Fallou moom ak ci xalifa yi nañ ko yebal dem ci moom di leen kan moo koy jiite Serigne Fallou bi ñu demee ba ci moom ñëpp ànd grand Serigne de Dakar ñu ak ñu war a ànd mu ni leen kii jullit akkan mooy jiite jumaay jooju ab murit du ko jiite ab tijaan du ko jiite ab xaadir du ko jiite ab laayeen du ko jiite ñu dellu si wax ko président mu ni kon loolu jaaxal na ko mu ni leen dellu leen ngeen laajat ko ñu dellu ci moom ni ko kon kan mooy jullit akkan mu leen Alaaji Abdou Aziz Dabakh moom mooy jullit akkan du murit du tijaan du xaadir du laayeen jullit akkan la Allah kon ñoom la ñu bokk ña nga ca loona kon ñun ñii bu ñu amee xel nañ defar loola kon Serigne Mountakha bu fekkee dañuy liggéey jumaa yi Tivaouane mu fop lu tolloog tiraanga jooju mu topp boole wu ca rajo boole wu ca télé boole wu ca leneen yabal ko def ko te yàlla tax kon Serigne Mountakha jàngal na ñëpp fi ñu war a jaar kon loolu mooy mag ñi loolu mooy diine Alaaji Mbeng kon nun nanu xool ci mag ñi ñi ko moom yàquñu nun ñu ci bokkul nag nanu xam fi ñuy taxaw te nag ku li leen dal ñoom ba ñuy wogosu bu la déggoo nga jamono yow boobu sax nga fecc. mais li ma jaaxal mooy Serigne Mountakha fi mu defee jëf ji. ci biir safar. waaw la yónni Serigne Bass Abdou Khadre bu ñëw def participation ci jumaay Seydil Hadji Malick ñaari takkaloo yooyu noonu lan la symbole bi lan la. loolu mooy daf leen di wan ne ak lu man di xew tal naa Tivaouane suma dëkk ba. dafa tal dëkk bi nde jot gi ma teew ko mais tal gi moo am solo. moo tax koy àndal na la tal loolu la wane. est-ce que tal gi rek am solo. kon tal gi rek am solo. nga yaroo ci biir kër Cheikh Seydil Hadji Malick démb nga gis Serigne Mountakha jëfam juree ji mu jëf fii ci jumaay maamam ji Cheikh Seydil Hadji Malick si bi nga ko déggee lan nga xalaat. bi ma déggee li nga xam ne sëñ Mountakha moom la def mu nekk jëf ju rafet fa tabaarakalla ñëpp rafetlu ko ndax maa ngi waxtaan ak Omar Jaxate léegi ni ko nit ñi yàlla jaral na leen ak lu ñu mën a xew ak lu ñu mënta xew ci àdduna bi yàlla jaral na leen ndax fa tabaarakalla li ñu def sëñ Mountakha nag def na li mu war def ndax tam maam Maaram Mbàkke rek soxna astuwaaloo rek la maam Mor Anta Sali rek la ñoomu neen la wax naa leen fii ba tay ni leen sëriñ maam Mor Anta Sali képp koo xam ne jur na la ngay doomi Seydil Hadji Malick la ca kaw yaramam ci ay yére doomi Seydil Hadji Malick moo ko moom kon seenu bokk rek Mountakha nag def jëf ju rafet yàgg naa jëf lu rafet nag fa tabarakallah lii nag képp kuy ab julit te bëgg lu rafet boo ko déggee da nga ko rafetlu fa tabarakallah jàkkay maamam jee nee ma ko ñore jàkkay maamam ji noonu la ko ñore ndax ñoom ñaar rek la Alaaji Maalik rek la Serigne Touba rek la Astuwaalo rek la Maam Mor Anta Sali rek la Maam Ousmane rek la kon bu jëfee jëf ci ca dëgg hélas gis naa ni jullit yëpp war nañu mën a taxaw pour rafetlu ko ndaxte Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz radiyallahu anhu daf daan wax ne allahu akbar ja ca Touba allahu akbar ja ca Tivaouane allahu akbar ja ca Ndiassane allahu akbar ja ca Ceneba ndax dañoo am wute amuñu benn wute lépp rek yàlla subhanahu wa taala rawatina nag bi nga xamee ne dañoo bokk doon ay jullit bokk allahu akbar bokk asalaamaaleykum ba pare itam bokk diine bokk deret bokkum réew bokku dëkk bokku di yëkkandi bokku di tegandoo kon lii képp koo gis wax dëgg yàlla fa tabarakallahu da ngay xam ne sëñ Mountakha def na la mu war a def yàggul man dem naa ci moom Porokhane mu réservoir ma waxtaan ak moom ma ni ko man kër sëñ Mountakha dama ñëw pour leen tey dama ñëw fii ci jógee Tivaouane ci soxna Aïda Sy bu Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz jóge itam fii nga xam ne tabarakallah mooy soxna fa tabarakallah fii ci nu ñu ko waxee sax waaw ci soxna Maam Faati Mbàkke ma ne ko dama ñëw gaaral la sa ñaari doom yi yow sëñ Mountakha li ñu def mooy ci toolu Maam Maaram Mbàkke bi nga xam ne bay nañ ci ba seeni xàndoor jeex
ma yàgg fee ñëw indi fii ay teraanga Porokhane kon tey sëñ Mountakha dama ñëw pour gaaral la loolu mu nekk loo xam ne tabaarakalla lu rafet la Serigne Touba tey bu ñëwoon dana ko rafetlu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu bu ñëwoon tey dana ko rafetlu soxna Astu Waalo ma ca naawel bu ñëwoon tey dana ko rafetlu Maam Mor Anta Sali tey bu ñëwoon dana ko rafetlu kon bu fekkee ne man dama ñëw Porokhane di indi ay loo xam ne nit fa tabarakallah ay teranga la kon maakaana jaadu na yellu na yow sëñ Mountakha ma ñëw toog yow wax la ne la sa ñaari rakk yii ma di la garanti la fa tabarakallahu li ñu war a def ci toolu maam maanaam Mbàkke doo ko ci toolu maam Ousmane ñu ngi koy def kon farakala sëñ Mountakha bu defee lii jëf na jëf joo xam ne fa tabarakallah jëf ju rafet la li nga xam ne nag moo nu war nun mooy ñoom ca ësal la yàlla boole woon seenu ak bokk nun ñuy sunu ay kilifa nit nag su fekkente ne da ngaa am wasila sa wasila def lu rafet da nga koy rafetlu surtout nag jëf ju toll nii ndaxte nag néeg bii nag bu ñu ko tabaxee ba pare bu tëdd jotee amul kenn ku ci defoon sëb dërëm ko fay fanaan innal masajida lillahi yàlla rek a fay fanaan kon nga xam ne maa ngi wax Omar léegi ni ko nit ñi de ak lu mën a xew ak njuumte bu ñu mën a am waaye yàlla ñor na leen fa tabarakallah Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz nag waxoon na ni bi nga xamee ni Jili Mbay ñëwoon fi ne ko papa jox ma kët dama bëgg nga jox ma ndigal ma jox la caabi yi déy ko Jili def ko dee waaye Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz ba yëkkati ay kàddoom ni lii may Jili di déy kët danaa ko wax ci kaw ñëpp di ko dégg nee na naa ko jox ndigal mu joxe ay caabi waaye Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz ni ko dama bëgg jumaa ji képp koo xam ne def nga si dërëm bu yow mal xiyaam jotee bésu taxawaay ba dërëm ba dox sa diggante ak jafe-jafe yi fa tabarakallah kon Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz ku yaata la waaye sëñ Mountakha ku yaata la fa tabarakallah yàlla na yàlla doolu sutura bi jaa'i nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh